waaw kon maa ngi nuyu ñëpp man la madame Diop ñu gën maa xam ci Daba Ndaw di délégué de quartier Dieuppeul 2 ah journée 8 mars bi nag li ma ci xam mooy dama ci yàgg ndax depuis 89 ba léegi maa ngi ci comité consultatif de la femme bu ministère de la femme ñu yàgg a organiser 8 mars quinzaine de la femme semaine de la femme et cetera donc mois de mars mu nekk mois boo xamante ni dañ ko jagleel jigéen ñi du 1er jusqu'au 31 donc 8 mars bi dama ciy sawar a wax lu tax parce que je suis femme te boo nekkee jigéen ñuy sargal jigéen donc da nga ciy sawar a wax mu nekk loo xamante ni àddina bi yëpp ñoo koy feete bu yàgg ba nag dañ daan def ay folklore dañ daan def ay manifestation di def ay folklore tàcc bi fecc bi ba thème 8 mars bi nga xam mooy génn ONU ñu tasaare ko ci àddina bi du feeñ ci Sénégal léegi nag ñu jël benn décision ñu ne léegi nañ leen ko def ay panel def ko ay manifestation yoo xam dañuy génne thème bi bu ko defee nit ñi di si jëriñoo ndax nit ñi daawuñu si jëriñoo dañ daan fecc rek ak tàccoog def kenn xamul ñuy tagg suñuy maam tey nag moom ren diggante daaw jéeg ak ren dafa am loo xamante ni moo am thème bi si boppam la ñuy décortiquer femmes yi di si jëriñoo vraiment man gis naa ci tan daal gis naa si tan ndax tout le temps dafay am suivi à chaque fois bu ñu génnee thème bi ba 8 mars passé day am suivi donc ñi nga xamante ni bëgg nañ si jëriñoo ñu ngi siy jëriñoo wax dëgg yàlla te femmes yépp léegi xam nañ lan mooy 8 mars. thème bi 50-50 la égalité de droit moom mooy thème bi mu nekk thème boo xamante ni thème bu am solo la ndax daaw autonomisation des femmes la woon donc ren presque ñoom ñaar benn lañu daal presque benn lañu te jigéen wax dëgg yàlla dafay bañ fu mu toll dafay bañ te dëgg la mënuñu fexe nag ba yem ak góor waaye dinañ def lu ñu mën ndax li tax ñuy def lu ñu mën mooy duñu accéder nag fi nga xamante ni moom la góor di def ndax góor dina jiite juma góor dina dem tuddi góor dina dem denc néew ak yooyu yépp te loolu jigéen mënu ko parité bi moo tax ñun ñuy dem ci égalité des droits ak nangam te parité bi dafa am fu mu yem parité bi fi mu yem mooy dans les instances de décision foofu la parité bi yem ak biir kër yi maanaam bu góor defee benn jigéen def benn foofu la yem mais xam nga ne bu ñu nee parité mënuñu dem 100% ak góor ñi daal waaw. tey yow la yàlla dogal mu nekk délégué de quartier fii ci Dieuppeul. mu nekk métier boo xam ne mission boo xam ne warul yomb. tey yan jafe-jafe tey ngay rencontré maanaam ci sa mission. waaw am na ay jafe-jafe nag ndax ku am avantage toujours y a toujours des inconvénients jafe-jafe yi mooy lan mooy Olof Njaay dafa ne bu fukki nit di gas fukki nit di suul ndax man bañ may fal population bi ñoom ma fal waaye fu nangu am ñuy bañit danañ fa nekk ñiy bañ nag bariwuñu maa ngi def lu ma mën pour que vraiment maa ñoom ñu nekk benn te yàlla mu ngi koy def nag mu ngi koy def ndax ñoom ñëpp vraiment maa ngi liggéey ak ñoom ñi bañoon ñëpp maa ngi liggéey ak ñoom donc jafe-jafe gi fi mu nekk mooy au niveau des jeunes ndax man sama quartier bi yàlla dafa dogal jeunes yi macha allah dañu bëgg jàng dañu bëgg liggéey mais il s'est trouvé que ni ñu bëri amuñu fu ñu leen def y a des ñi nga xam dañu am licence am na ci ñoo xam ne sax dañu am maîtrise am na ci ñoo xamante ni bac rek la ñu yem vraiment amuñu fu ñu nekk te bu doon sama sago vraiment ñu am fu ñu leen teg te maa ngi ciy dox nag lu ma mën par benn par ñaar mënuma dajal fépp nag waaye lu ma mën maa ngi ko ciy def ndax tamit vraiment am na ñoo xamante ni taxaw nañu di ma jàppale donc ñooñu maa ngi leen di remercier bu baax ci jeunes yi femmes yi aussi vraiment metti na li tax mu metti mooy association yi dañ fi bëri mais man yàlla dafa dogal ma jiite benn kuréel boo xam kuréelu national la muy Union nationale des consommateurs du Sénégal ma am fii aussi au niveau de ma commune ma am fi benn cellule boo xamante ni moo fi nekk
defaral naa leen ay formation gestion de l'entreprise entrepreneuriat féminin yooyu yëpp defaral naa leen ko mais dafa am lu des ndax bu doon sama sago tey jii commune bi lépp loo xamante ni mu ngi koy yëngatu vraiment mu woo ma am lu ma leen ci jox ndax femmes yi bari nañu fi mais aussi tam peut-être li commune bi def la ndax dañu organiser benn réseau boo xamante association yëpp ci la ñu bokk mais comme man sama association c'est national peut-être xam naa loolu moo tax mënul nekk waaye nag man en dehors de la commune maa ngi jéem a seet lu ma mën pour jàppale leen ko mu am fi aussi tamit ci problème mu lampe yi problème mu tali yi problème mu kër yi nga xamante ni mooy loolu kër yooyu soo demee di ko lijjanti sax dina am kenn koo xamante ni ndax i tamit comme li ma njëkk a wax rek boo àndeek ay nit nga dem élection nga gañe leen dina ci am kenn koo xamante ni du ma sa nangu kenn koo nga xamante ni nag du ma sa nangu vraiment maa ngi fexe pour mu nangu waaye loo def rek xëpp na ci xeer loo def xëpp na ci xeer di dugg ci kër yi naan nangam loolu yëpp ma boole li ma neex ak li ma naqari yëpp te nag bu fekkente ni commune bi dañu ànd ak moom wala commune bi ànd ak man yàlla rek moo xam waaye man xam nga ku may liggéeyal yàlla damay liggéey te yàlla rek tax te ñii nga xam ñoo ma fi def ñoo ma fi teg dinaa def tout ba duñu am benn gàcce ci man ndax jigéen baax na góor baax na. damay fàttali ne yow yaay premier délégué de quartier boo xam ne dañ ko élire. mën nga ñu dellu si waat tuuti ci élection bi naka la demee woon ñi ci participé woon ak ndax métti woon na wala yomboon na ci yow. waaw foofu dinaa ci sawar a wax ndax li tax man xam nga dañuy wax naan délégué de quartier kenn du ko doon ndax délégué de quartier bu ki kat nekkoon bu fi nekkatul rek population bi ñooy seet ki leen neex ñu teg ko fi waaye doo ñëw taxaw rek imposer nit ñi par force ne man maa fi war a nekk sam papa moo fi nekkoon plus de 20 ans nekk fi doon délégué de quartier man maa nekkoon ci wetam doon ko jàppale ak yépp yàlla dogal mu génn àdduna 2 ans après maire bi na day organiser élection mu am ñu bari ñoo xam ne dañu taxaw ne ma bu doon suñu sago yow nga dem présenté wu man leen te ma bàyyi sama yaay présenté wu ñun ma non yow lu ñu bëgg nga présenté wu comme c'est la population ma nangu dem préparer samay dossier ak yépp dugal mu am yeneen candidats yoo xam ñoo fi nekk y avait 3 hommes et y avait 4 hommes et 3 femmes benn femme bi désisté ndax booba moom benn càmmiñam moo dugg pour def élection pour bokk ci pour nekk candidat moom mu ne moom dootul kii yàlla dogal ñun 5 ñu dem bi ñu demee métti na nag waaye j'ai fait ma campagne à ma manière ndax i tamit fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màgge te maa ngi ñaan yàlla tekki fi dara te boobu ba léegi wax dëgg yàlla nag je rends grâce à Dieu ñu dem élection ma gagné largement mais jour élection bi moom metti woon na ndax ay oto voiture de fonction la ñu jël di dugg ci kër yi di jël ay nit di yóbbu pour ñu dem kii fi ma amee woon yaakaar nag fi ma gën a amee yaakaar mooy kooku dafa dugg kër goo xamante ni borom kër ga ak sama yaay ñoo bokk benn ndey te xamu ko mu jël ñooñu dugal yóbbu léegi nag foofu laa ne man kii tojal naa ko kii moom man may gañe ndax dugal na ñoo xamante ni ñooñu duñ ko voteel ba illaa yàlla dogal ñu toog bu guddi élection yi nag dafa metti woon li tax ma ne dafa metti mooy kenn ku ci nekk da nga am sa représentant ku la toogal ci bureau de vote yi mu am urne ñu def carte yeeg yépp vraiment kenn ñu def ko ay rang depuis ci 8 heures ba 19 heures ñu arrêté ñu ngi ko defee ca mairie ba commissaire baa nga fa woon ministère de l'intérieur ñépp a nga fa woon collectivité locale kenn desul donc mu nekkoon nag élection bu metti loolu moo tax man maa am fitu wax ne je suis la première femme élue ndax kenn moo fi nekkoon première femme chef de quartier te kooku Pape Diop la maire moo ko faloon boobu kooku Parcelles Assainies la woon yàlla na ko yàlla yërëm très bien donc loolu moo tax ma am fitu ne man maay première femme chef de quartier élue dëgg la nag kenn ku ci nekk nag mën ngaa wax lu la neex
waaw waaye man am naa fitu wax loolu ndax sama élection dafa metti woon y avait des amoon na ay xeex amoon na ay histoire lu nekk amoon na fa waaye dama gëmoon yàlla rek te xam ne yàlla bu nee waaw waaw la bu nee déedéet déedéet la ba yàlla jox ma ndam. soxna Daba délégué de quartier nga waaye tamit mère de famille nga. da nga yor njaboot tey yow ba pare yor kër. tey nag ñu mën a boole ñaari mbir yu am solo yooyu lii am na solo lii am na solo nan nga mën a def ba boole loolu te benn du ci yàqal morom. waaw loolu de wax dëgg yàlla dina yomba tontu ndax li tax mu yomba tontu mooy ku ne xam ne ne jigéen moom moo yor kër te li may def ci kër gi ça n'a rien à voir ak délégué de quartier bi ndax délégué de quartier bi daf ma fekk ci kër gi dinaa togg dinaa bale dinaa fóot dinaa raxas dinaa toppatoo aussi tam sama jëkkër waaye loolu yépp délégué de quartier bi daf ma ci fekk yàqalu ma dara nag yàqalu ma dara ndax yàlla may na ma ñaari bant benn bu góor ak benn bu jigéen ku jigéen ki mu ngi sëy këram ku góor ki mu ngi université 3e année économie et gestion lay def FASEC donc damay sant yàlla ndax maa ngi fi ak sama yaay vraiment ak sama famille aussi tamit kon maa ngi ciy def lu ma mën daal waaw. tey te mu ren bi 50-50 la. égalité wala parité. waaw lan ngay xaar tey après panel yi. waaw après panel yi man li may xaar mooy résultat positif ndax li tax ma ciy xaar positif mooy léegi jigéen ñëpp yeewu nañu jigéen ñëpp a yeewu jigéen ñaa ngi ci association yi jigéen ñaa ngi ci GIE yi jigéen ñaa ngi ci ONG yi jigéen ñaa ngi bay jigéen ñaa ngi ci assemblée yi jigéen ñaa ngi ci ñu ngi partout daal jigéen ñaa ngi partout donc tey jii bu ñu demee tey jii ba nga xamante thème bi génnaat na mu nekkaat thème boo xamante ni thème bu am solo la man résultat bu positif rek laa ciy xaar te xam naa ni ñëpp takku nañu pour xaar loolu. dernière question Daba Ndao. tey am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu pour doon ay modèle doon ay référence. waaye tey boo seetloo tey am na ci suñu jamono luy xew ay jigéen yu ñuy wane ci internet bi ak seen i awra ak jigéen yoo xam ne dañ leen di dégg ci naka su dul noonu tey ban message nga am jagleel ko ñoom ngir ñu roy ci ñu baax. message bi ma am mooy di ñaan ci yàlla mu soppil ñu ñooñu di ñaan ci yàlla mu dindul ñu jikko ñooñu dugalal leen jikko yu baax ndax itamit àdduna moo demee noonu dëkk boo gis bu ñii di baax ñii ñu ngi sàkku bon bu ñii di bon it ñii ñu ngi sàkku baax mais daf ci am ñoo xamante ni bugguma tooñ kenn nag mais am na ci ñoo xamante ni vraiment loolu moo leen neex même boo leen ci génnee tamit dañ ciy duggaat am ñoo xamante ni ñu ngi koy def mais malgré ay problème ay nangam am ñoo xam ñu ngi ci lu bon parce que ni mu demee la ci seen famille walla seen vie ak yooyu may ñaan nag yàlla soppi ñooñu yóbbu leen ci ñu baax ñi vraiment ñuy jéem a roy ci ñu baax ñi ndax tamit nag Sénégal dafa am ay nit yu baax ana maam Fawade Wele ana maam Soxna Jaara ana maam Kumba Ndooy ana maam Astu Jànqa bu ñu xoolee ci ñooñu vraiment dinañu def lu baax vraiment man daal maa ngi lancer appel encore ci sama mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci nekk su dul noonu yàlla soppi leen ñu ñëw xool ci ñu baax ñi jéem a def lu baax. jërëjëf soxna Daba Dakar 7 ñu ngi lay gërëm di la sant ci dalal bi ñu ko dalal ak wax dëgg yàlla réponse yi nga xam ne apporté nga ko ci suñu question yi. di la ñaanal tamit yàlla nañu ko fekkee waat déwén. amiin yaa rabbi mars 2018. amiin yaa rabbi ñëwaat woowaat la comme ni ñu def tey rek te kàddu gi waxtaan naa. amiin amiin jërëjëf amiin amiin